أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk jullit yi tedd yu baax yi ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñi topp fii ci seen chaîne Talabul Hilmil Asrar ñi wax ne ñi nga xamante ne gan leen ci chaîne bi nan abonné tey partage vidéo yi su fekkee ne vidéo yi amal na leen solo yéen a ngi ciy gis seen bopp dee leen ko sem bi mooy seen jërëjëf ci ñun mooy seen jërëjëf ci ñun su ko defee tey ñu indiwaat leen beneen vidéo bu am solo bu jëm ci xadaa al xawaaiji mooy faj aajo liman araada xadaa al xawaaiji dunya wal aaxira képp ku bëgg a faj aajo moo xam àddina la wala àllaaxira képp ku bëgg a faj aajo rek na def lii dangay def astaghfirullah 70 boo paree nga teg ca salaatu ala nabi 100 téeméer boo paree nga teg ca faatihatul kitaab 99 faatihatul kitaab 99 boo paree nga teg ca laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah 1573 soo paree nga teg ca laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin ñaata yoon 313 boo paree nga teg ca allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñaata yoon 132 ngay def julli ci yonent boobu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 132 mais comme googu ñu jàng léegi soo paree nga teg ci ñaan gi nga koy tëje allahumma inni xabduka alfaqir almusnibil kasuul annaimul akuul asaluka bihiini laa ilaha illa allahu wa birahmatika alwaasiati wa lutfika taamati an taqdi xaajati sarixan kalbirqi alxaatifi wahiya kasaalika bidarajatin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihil asna wa sallama tasliman foofu la ñaan gi yem noonu nga koy defee rek bu ko defee bépp aajo boo am ak lu mu mën di doon ak lu mu rëy ak lépp luy xëccu ak lépp luy yóotu bëgg ci jot ak lu mu mën di doon lépp loo bëggal jañ mu dem nga xam ne bëggoo loo ragal nga bëgg koo joñ ak lépp loo bëgg koo xëcc mu ñëw defal lii insha allah dañ ci am tawfiix bu soobee yàlla jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullah